Mesdames et messieurs, très chers téléspectateurs de Alxam TV, mbégte contentement la li am tey dañu ñëw seen nouveau numéro Xam Rap comme ni nga ko xamee saa su ne votre émission Xam Rap di daw ci télé bi nga xamante moom mooy la télé du Nord à chaque fois ñu lay demee ay artistes yu exceptionnel la indi ay rappeurs yoo xamante ni rappeurs yu show tey nag ma dem ba fi nga xamante moom mooy Waalo jëlee benn jeune rappeur bi nga xamante moom la nommé Yimzo Dollar tey mu la invité si sama plateau Yimzo Dollar maa ngi lay ziar di la kontaane. big up men ba maa ngi delloo ziar di rafetlu émission bi parce que yaa ngi jàppale jeune talent yi lii lu nice la parce que lii rek lañ bëgg quoi lii mooy mën a tax ñu dem fu sori. ak gars yi mën ñu dégg vers de genre. dëgg la waaw mais nul sama téléspectateurs yi boobu. téléspectateurs yi maa ngi big up maa ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam parce que lii lu nice la quoi parce que. c'est la première fois mais mooy loolu. c'est la première fois nga nekk ci télé quoi. oui waaye Alxam TV moom xam nga day promouvoir jeune talent yi. mais yow rapport que gars yi fii yi bàyyee ko wala boog. oui en tout cas donc ni ngi lay bëgg baax a baax Yimzo Dollar mi ngi jugee Mbundum Barrage. oui voilà donc bon balaa ñuy dem comme yaa ngi nii da lay bàyyi nga defal lu mel ne freestyle bu saf-saf bëggal sama téléspectateur yi ñu dem. what's up teg naa sama tànk te mënu tum kaa teggi dëgg sama rap moo tax ma bëri ñu ma jéppi ba jugee ngir fulla ak fayda dama nga xare mel ni suñu njatta kayta wax bi du ma sonal chaque jour ma gën a xam may kan yow fa si excès sax mu zone la wax lu dul dañ mbëggeel dafa infecté moo tax mu bëri ñu muy gaañ bëccëg maa ngi benn mais guddi ñaata takkandeer bu job bi amul nopp lu ñàkkante rek ba xëy dee fara maarem pire ma nekk gone Wally Seck kii ngu arem bi ma nekk loolu bu mu leen bett laqataat naar boy ba olof bi di kaas lii du foo ba ku ne di ma ñaan et di kaas rapport bu may jaay prek amul fii fulla kan faj bu ñu wér képp tëj leen seen buuda teg tànk teggi dee benn au suivant réel na nga naan di tee fa la fuñ ko dul foogee je suis le lion le roi de la forêt booy bi nu muy rabee stylam comme sama tooma xam nga tey du ëllëg moo tax dekkeen da ko fomm yàgg sa nga xare xëcc bu dagul de dikk rab bi dama pare pour tegle ci ay disque gang what's up man. jaajëf waay Yimzo Dollar from Mbundum Barrage mais Mbundum Barrage am na rab oui am na rap gars yi koy cons nice lenn rek moo ñu manqué woon quoi. comme nii bëgg jot ci rajo yeeg télé yi te mënul nekk quoi. bëgg génne quoi wala seen talent. oui noonu la fa demee. voilà donc Yimzo Dollar kañ nga commencé def rap. oui rap maa ngi ko commencé en 2018 quoi. 2018 incha allah oui. 2018 nga commencé 2018 nga daal def sa premier concert. waaw moom laa def sama premier concert. mais loolu moom ça signifie quoi. maanaam. talent bi mooy si ñun quoi. te dañ ko bëgg a wane. mais même année nga commencé nga job même année tëgg sa concert même année. oui loolu ça montre que da nga fort quoi. non noonu dafa demee nag. mënoo ko xam quoi après after la ñuy comp. incha allah voilà mais man sa ni nga yaroo nii saa may dégg gars naan da nga yaroo mais bandi suuf nga quoi. non noonu la. parce que nit ki. munoo wane benn image quoi ñëpp a xamee la ko foog nga am loo wane am loo nëbb quoi oui noonu fa demee am loo nëbb. mais rappeurs yi ni nga nooyee nii gars yi day dal sa kaw de. non baay ku ñëw ku dal si keek baay da nga dellu quoi. c'est sûr ay sa waay gëm nga sa bopp nag. voilà donc ba nga commencé 2018 ba tey ñaata single nga defa ko. oui en fait 9 single. 9 single. oui 9 single mais am na nga xamante ne prise naa leen mais génnaguñu quoi. d'accord 9 yëpp Mbundum nga ko prisé wala. non man li ma doon prise fii laa ko doon prisé. fii Saint-Louis ak Richard Toll. oui Saint-Louis One Force laa doon prisé. waaw One Force bu Moses ah. oui waaw jaajëf loolu nice na. voilà lu tax nga choisir rap bi talent bi moo nekk ci yow wala. oui rap moom daanaka man su ma si duggul woon dina ma xaw a jaaxal. parce que depuis temps primaire damay dox di waxantu rap su ma demee sama gaale toog man kese di waxantu rap xam nga. su ma gisee sax ñu ne kii rappeur la man en fait kooku dama koy fan quoi. ok dama koy fan bëgg a mel ni moom wala mooy loolu quoi xam nga. d'accord moo tax nga fan kii quoi Capitaine Wiz. non man benn idole laa am. non fan Capitaine Wiz. non mais pourtant capitaine rap lay def de. oui dëgg la ñoom ñëpp dañuy rap. en même temps ñoom mooy loolu. parce que moom tamit borom baax la mënuma mooy loolu. mais kuy la ngay kuy ah. noonu la fa demee léegi ngeen nar a bokk benn mbalka yéen ñaar mais yéen a ko bokk déjà. non mënuñoo bokk mbalka. mais Mbundum yéen a ko bokk non. oui noonu la fa demee mais si que nañ jaam affaire yooyu noonu mais ku nekk dama sa yoon ah. génn nga benn single boo xam ne moom ngay waxal ah. non gars yi peut-être gars yi wax loolu rek. non mais ñëpp loolu wax nee nañu Yimzo Capitaine Wiz lay waxal ka mu lay clashé foofu. oui parce que xam nga buñ nee teel rek. dañoo war a xalaat ni lii la moo waral lii quoi. mënuñu dégg rek ne boy bi def na lii wala laa ceci wala cela yaa ngi dégg kon loolu noonu am na lu tax mu ñëw quoi loolu noonu teel boobu ñu dégg noonu am na lu tax mu ñëw te mooy loolu parce que ñun duñu tooñ quoi ñooy
mais non bu la ko tooñ quoi mais rab bi moo dundee noonu quoi rab bi xam nga booy rab classante bi xam nga il faut ngeen di parfois laalante quoi. loolu ci rab bi la nekk. noonu la fa demee man ñun oui parce que ñun classe suñu pour di humilier nit wala affaire yooyu noonu xam nga. mun naa ne passe temps la woon jeex na. non mais classante pour wane sa talent quoi yaa ko mën xam nga teg ko wàcce ko teg ko ci place am quoi. noonu la fa demee nag. voilà te day am incha allahu rabi. kon moom nga def teg suñu bët. moom nga def capitaine Wiss quoi. non wan ni ko du dara quoi. mais non da ngay nangu nag sa waay da ngay nangu. bu ragal capitaine mi ngi nii jaaga wax la gars yi. non du ma ragal. du am capitaine saa ngi nii de. wóor na yàlla aw ma nit bu may ragal parce que suñu talent lañ yor di ko prouver. oui mais gars yi mënu góoñu comp quoi after dañuy comp parce que ñoo ngi si projet affaire yooyu. d'accord incha allah bon man bëgg naa nga gën a free gën a flow parce que rappel rappeurs yi gars yi en général xam nga dañuy am tàng ju métti bu ne ci ñoom. loolu fa demee non tàng baa ngi si ñun sax. mais du à chaque moment rek ngay gis tàng boobu si ñun quoi. yow seen ngay gën a tàngee incha allah loolu fa demee oui. kon cool na donc Bingo Ka moom mi ngi dëkk Mbundoom barrage mais notamment tamit nee naa leen capitaine Wiss ñoom ñaar ñoo bokk même mbalka bi ñooy mbëkkante foofu concurrence bi nag mi ngi saf-saf mais noonu la mais ça dafa ragal quoi affirmer que ni capitaine Wiss lay waxal mais son bi ba la nga dégloo entièrement moom lay classe quoi parce que moo fa nekk voilà donc dañuy dugg ci li nga xamante ni moom mooy sa vie familiale Yimzo donc d'après li ñu dégg que ni yow tu vis avec ton papa. Oui. Donc le fait que ce papa s'est séparé ça te fait quoi dund boobu. oui parce que loolu pour wax ko sax day nekk lu tiis quoi. mais mënul ñàkk quoi parce que yàlla moo ko bëggee noonu. depuis tout temps xam nga lu yàlla na ma rek moom lay def. te xam naa loolu moo gënoon si ñun quoi. parce que tamit sama même bu ñu séparoo. ñooy nekk si jàmm ak fi ñu nekk ñoo ngi ñuy jàppee comme seen doom ensuite xam nga ñoo ngi dund nice. pour man loolu laa gis quoi. d'accord nice kon milieu bi nga nekk tamit loolu defu la dara quoi. non du ma def dara parce que man moom gars yi ma xam yëpp no stress laay dundee quoi. sa papa d'accord na ci musique bi ngay def. oui non en fait maanaam waxuma si dara mais bu sañoon du ma ko def mais ñàkk pexe la quoi parce que loolu moom mën naa ko choisir quoi. yaa choisir rab bi. oui mais rab bi choisir la de. non man rab moo ma bëgg. parce que demoon naa ko benn mais rab bi choisir la. man maa choisir rab moo ma choisir. looloo waral man xawoon naa pause après ma dellu si waat. yegg si ñëwaat ci rab bi quoi noonu fa demee ak gars yi sama fan si yeeg yooyu noonu. am nga beneen passion bu doon rab. oui. lan nga bëgg leneen lu rab. leneen lu rab. docteur laa bëggoon nekk quoi. docteur mais loolu raw na ma loolu raw na ma quoi. non rappeur bi neex na de léegi Yimzo neen docteur la bëggoon nag mais léegi da nga nekk docteur rappeur yi faj rappeur yi. oui noonu fa demee. loolu fajal ma capitaine Wiss léegi nii. ba léegi gën day am sax. fajal ma capitaine Wiss mu gaaw fajal ma ko mu gaaw quoi moom mi lay déglu. mu fajal la ko. loo koy tegal. Wusëb jëlal. un an de rap duñ ma tëkkaleeg booy yi mun ngeen di ren bu dee bu ngeen naan sombi boo ko ci nigga kon sawil te tër yi booy bi di teg la grand yi di tële gaynde mënta xiiru fileeg moo ngi job tëf nee na feret gënal yokku job rap dama pare aw ma seeni jot poté mari suu ñaata épisode nga ne ma rëccu te ma war a toj ani samé fan sa maa ngi si projet laissez gens parler comme des perroquets moto kilo demo di ko may wax nga naan niveau dagg seeni cuucu ak ciseau bi may dund rap yaa ngi tànn biir sëriñ xem na garde ñaari taalibe tem bi daa tar bu nekki du yirim génta balaa xar bi foo ñu tudd liir bi ay forum wala nigga duuma ragal su ma jaajëf le docteur des rappeurs bis na ko tey nommé naa Yimzo le docteur des rappeurs mooy faj gaay capitaine Wiss faj nga ko xam naa tamit di nga faj ñeneen xam nga rappeur Saint-Louis ñu nekk Saint-Louis waaw kan nga ci xam Papito Papito Dakiling Boy oui say dool la Moses et cetera ay Moses ñooñu say dool wala yëgu ñoom non Moses moom dañ bokk moom labeelam laa daa doon dóoree quoi mais Papito mos naa dem concert am Papi oui Papito booy for na de. Papito oui moom moo ngi ci yoon bi. yàlla baax na yàlla na ko yàlla jàppale. wala mbëkkanteel lu mooy demee. kon déggoo li mu la wax man du ma baal kenn. yàlla tere. gars yi Yimzo dafa ragal quoi dafa ragal damay tëb passage boobu quoi parce que dafa ragal quoi dafa ragal gars yi. non du ma ragaloon non du ma la tontu après capitaine Wiss man Papito yaa am tuddal Papito quoi léegi Papito yow. Papito ñoo nga mbëkkante Papito. oui bien sûr. Papito kuy gu mag la de. ñu jaaxaarloo mooy loolu. gars yi Papito daa moo tabaski de. incha allah. Papito daa ma tabaski de voilà donc après loolu dañuy dem nag ci beneen drame bu xewoon seen dëkk. ñu gis ni sax woy nga ci en 2016 2017 ans. voilà sa frère. Babacar Diop. Boubacar oui. voilà Boubacar Diop ah. oui voilà nga gis ni nga génne single est-ce que mën nga développer tuuti ci loolu. oui loolu dama si sawar a tontu. parce que c'est mon grand frère quoi. oui
non yàlla na ko yàlla yërëm fi mu tëdd ak ñi mu fekki parce que kooku dañuy yàgg mu baax quoi xam nga mais yàlla nag buy ñëw ak dogalam loolu nit mënu ci dara oui parce que moom daanaka sax game bi nii ñu ma gën a poussé moom si la bokk yaa ngi dégg waaw parce que moom da daan génn di dem di jàngi di ñëw di ma indil ay son Omzo daala parce que moom dama fil Omzo quoi xam nga dama tegal may freestyle affaire yooyu noonu oui ba yàlla def li muy def kon te bu doon suñu sago quoi ñu nekk fi dund ba si kanam ba ñun fu ñu visé si rab bi mu fekkee ko ak affaire yooyu noonu incha allah. d'accord moom drame bi nan la demee woon foofu dañ ko. non si ay tool la woon quoi. dañ demoon tool mënu ma ko expliquer sax carrément mais dina am lu mu si coof. xam nga c'est que rek lu yàlla dogal rek mënoo si dara. yaa ngi dégg am gars yi ñëw pëli seen nag yi affaire yooyu noonu. yaa ngi dégg léegi nag sama gannaaw bi moom yàlla da ko moyen xadar quoi te du baale. you know léegi mu dem di wax ak gars yi léegi gars yi ne ko ñoom génne wuñ seen nag yeeg affaire yooyu noonu léegi nag mu jël jat bi dóor ko waa ji génne jaasi cor ko. d'accord triste vraiment triste donc voilà donc bu nu cofee loolu Boubacar Diop parce que da ko génneel single boo xamante ni entièrement dédié à son grand frère mu génn àdduna en 2016 dañ ko rey ci tool yi donc mu génn ko single boo xamante ni bu touchant la c'est pourquoi ñu wax ci tuuti voilà donc bref dañuy jàll ba tey continuer ci lancé bi waa Mbundum barrage voilà rab bi foofu niveau fu mu toll. oui gars yi mun naa ne gëmuñu woon mais léegi ñoo ngi gëm quoi parce que du man kese maa fa nekk am na yeneen rappeurs yu fa nekk di gëmloo gars yi ni rap am na quoi te ñun dañ koy def te moom la ñu gëm xam nga lii moo ñu xawoon manqué ay concert ay affaires yooyu noonu xam nga parce que ñun suñu matériel day jógee ay Risatol wala ay Rose di ñëw xam nga loolu tamit des fois day métti soxlawul ay nit yu ñu jàppale mais gars yi ñoo ngi koy cons nice instant bi moom lépp impact parce que gars yi ñu koy cons muy mu ndoom muy jawaar rek. Bon man dégg naa nu ni Yimzo Dollar bu tegee concert ñëppay génn parce que moom daa yaru quoi. oui déggoo ma en fait loolu peut-être xam nga nit loo seetlu si moom rek. ngay gis yow gars yi mën nañ gis sama yaru ñeneen ñi mën nañu gis ne man. mais non est-ce que gars yi est-ce que ni nga mën a rap moo leen indi wala non Yimzo booy bu baax la dafa yaru day romb big up gars yi les gars yi non. dañ dem jàppale concert am quoi. non ñaar la mën lu may def ak sama style ak ni ma mel ak si ñoom quoi. xam nga parce que su ma mënu woon lu may def peut-être mun nañ ne boy bi daa soof. mais est-ce que milieu rap donc respect boobu xam nga ni nga mel ni xam nga wàccee sa non pas wàccee sa bopp mais calme bi nga am xam nga bu la gis ni xam nga ñeme la quoi parce que nee nañ bukki bu yabee ñay ci doxin bi la voilà donc xam nga rappeurs yi en chaque fois ñoom dañuy kii quoi yow tamit nii est-ce que ça te va nga yaakaar ne ci milieu rap bi style bi nga yor nii. non en fait déggoo ma loolu yàlla moo ko def si man. man nitu kersa laa quoi. Ok nitu kersa jox naa ñëpp cër mais bu demee si cadre rap bi. dama koy teg fee boo déggee yenn sound yi sax. nga gis boy bi da nga ne non du kii moo way sound bi. dëgg la en fait loolu day am quoi. mais loolu moo am oui. voilà milieu rap ñëpp xam nañ ni ñëpp mun na réussir si milieu bi parce que dafa doon milieu bu garaaw. am na ñuy rap doo xam sax li tax ñuy rap am na ñuy rap mënoo comprendre seen rap lu mu doon donc tey bon sànq wax nañ que ni dundoo ak sa papa ak sa yaay yaa ngi sa papa donc tey milieu bi est-ce que yow changé wu la wala tiitoo ci donc pour nga gën a dem progrès ci kanam. milieu rap bi. waaye milieu rap bi. ci risque yi si nekk quoi. oui parce que nit ki loo bëgg rek da nga ko wuyoo quoi maanaam lu waay di wuyoo rek na ko doon quoi xam nga. man dugguma si pour benn passion la affaire yooyu noonu maanaam dama gëm sama bopp ne lii dama si war a am dara te yàlla xam nga yàlla mooy joxe. mais sabab lu rek nga mën def ak bind say texte dem concert def xam nga yaa ma gën a nëw mais li si des moom nañ ko teg si loxol yàlla mais incha allahu rabbi dinañu dégg feneen. te dinañu gis ñu gën a évoluer incha allah. mais loolu gars yi quoi rap si show yi quoi. non man doxuma si yooyu am sax booy. ama booy nii amu booy. non loolu mënu ko gëm de gars yi. su ma la ko waxee doo ko gëm rap amul show. oui parce que gars yi dañuy rap quoi xam nga seen bopp yi defar ko lépp ngir am si show yi quoi. au moins bëgg la tuuti dina am 5 wala 4 ans. yow nga ne amoo benn. oui ku nekk ak li mu bëgg rek parce que su ma jugoon uniquement pour boy yi kase mun naa tegal 10 boy. émission bi dina génn Mbundum barrage de ba fa amee gel di ngeen tas de te nga xamul leer dama xam ne bu nga gisee kat saa nga ni amoo gel xale dalee seetaan de.
boobaa day bàyyi de. oui peut-être. mu bàyyi ma jox la benn rek. bàyyi ma jox la benn rek. mais li gars yi di def quoi. mais am nga benn. nice loolu kay. parce que du ñàkk quoi moo lay wétali. waaye déggal Yimzo nee na moo lay wétali test yi boo koy bind quoi woyoo ko mbëggeel la. non en fait woyoon naa ko mais du nekk woon pour moom quoi. nekkoon pour moom. acca lu mu tudd moom. lu mu tudd. non bàyyi ma leb tur bi acca donc leb na tur bi mais xoolal na la woyal benn single dédié à toi parce que fii dafa naroon yox de dafa naroon yox bu yoxoon rek après nga woo ma quoi ma jël si la. ok nice Yimzo voilà donc Yimzo 2018 top nga commencé sa carrière 2018 nga def sa concert sa premier concert bi na la demee woon. premier concert bi. xawoon na tar torop. gars yi ñëwoon nañu ci concert bi. oui ñëwoon nañ quoi mais. dafa tar quoi xam nga fa laay waxee quoi. waaw si tar bi parce que jour concert bi. dafa da doon taw. oh yaa ngi dégg. da doon taw DJ bi jógee fële Risatol ñëw. tawte si yoon bi ne ma kii bi dafa lakk. ampli bi dafa lakk. yaa ngi dégg. léegi ñu dem ba defar affaire yi. ngelaw bi ñëw yóbbu ko. gars yi commencé décoration naa ma yow say affaire a dëgër bopp affaire yooyu yow foog nga génnee ay kii mooy loolu ay saraxa man la wéy man moom lu ñu wax rek ma leen yàlla baax na quoi noonu foog ngay sangu nag oui après loolu after la yaa ngi dégg waaw xam nga gaan bi ñëw installé bagage yi courant coupé affaire bu tar wóor na yàlla mais mujj na jàll quoi courant coupé ñu dóor tuuti courant coupé waat yaa ngi dégg ñu ut groupe ba sonn. loolu tamit taxul nga découragé. oui taxul mu découragé parce que ay une heure et quelque mais gars yëpp ngi toog di xaar. jaajëf nice voilà mesdames et messieurs donc comme concert bu mu defoon 2018 mi ngi préparé beneen concert 5e jour de la Tabaski foofu ci Mbundum Barrage avec Yimzo Dollar Yimzo la wax sa gars yi pour ñu ñëw ci concert bi pëndal fa. oui concert bi nekkul sax concert Mbundum kese wala concert Waalo ñëpp la. Waalo yëpp ngay woo sax invité nañ leen si ngeen bokk. incha allah dañuy ñëw incha allah. capitaine Wiz gars yi yëpp invité nañ leen. ne leen concert yi jàll ak bii nii du bokk quoi. da ngay invité capitaine Wiz. oui si la bokk. da nga bàyyi invité ñëpp. ok nice. nice léegi Yimzo bon ça a été un grand plaisir vraiment ni nga ñëwee ci plateau Xam Rab bi. donc si la télé bi nga xam mooy télé du Nord Alxam TV. léegi ñu bàyyi rek nga tàggatoo ak suñuy téléspectateurs. looy wax. oui en fait bon lii lu nice la comme ni nga ko doon waxee au début. parce que lii nii rek bàyyi jël seen temps xam nga ànd ak gars yi alxam yàlla dem si kanam. amiin mooy loolu parce que nit ki moom loo gëm di ko def rek. suñu borom dina la ci fekk si quoi. dëgg la noonu la fa demee. message voilà booy jàlle pour. oui di wax gars yi maa ngi si projet quoi. projet bu tuddee TT. mixtape you know. oui ñoo ngi ci comme quoi parce que ku ne xam na ni projet nekkul benn jour wala un mois. da ngay toog joobaat xool. balaa muy génn xam nga dugg studio defar affaire yi mooy loolu mais si bisu concert bi incha allahu rabi 5e jour de la tabaski waaw dina am son yi nga xamante ne dinañ ko dégg mais kenn du ko jot quoi. d'accord oui mais ci concert bi lañ koy déggee quoi si concert bi lañ koy déggee. incha allah te maa ngi big up sama gars yi. xam nga staff bi. Mamadou Diagne. Tafa Coutinho sama mag la. you know Cheikh góorgóorlu. As Fanta. Maguette Dieng Ngone Dieng ñoom gars yi extra ñoom ñëpp góor gi yaaram ak algóor big up sama papa sama yaay ñoom ñëpp maa leen di big up kër gi nice oui voilà merci beaucoup donc rendez-vous 5e jour de la Tabaski avec Yimzo Dollar donc foofu ca Mbundum Barrage alors mais tamit am na benn rappeur boo xamante ni moom mi ngi Podor donc là-bas Podor y a que de l'or ki nga xamante ni moom mooy Inutile moo fay tëgg concert lendemain Tabaski au CEDEPS donc de Podor invité tous les artistes de Podor moom tamit dina def concert ju mag a mag lendemain Tabaski naa la Tabaski léegi kenn solotul kenn génnatul ñëpp dañuy toog ba lendemain Tabaski solo ba jekk dem ci concert yu mag a mag yi nga xamante ni ñoom nooy nekk autour de la fi nga xam mooy Sénégal mais notamment tamit Podor tamit dina ci bokk parce que concert boobu ju mag la Inutile donc Inutile BP lendemain Tabaski incha allah ñu àndandoo ak moom alors très chers téléspectateurs ça a été un grand plaisir vraiment de passer avec vous beneen émission de ci seen télévision Alxam TV la télé du Nord Xam Rab tey indi woon ki nga xamante ni mooy Yimzo Dollar dëkkee fi nga xamante moom mooy Mbundum Barrage képp koo xamante ni rek bëgg nga ñu invité la ci Xam Rab voilà donc Xam Rab yéen la fi nekkal yéen rappeurs yi ngeen ñëw vraiment ñu waxtaan ci seen rap waxtaan ci seen philosophie ça a été vraiment merci beaucoup et merci à toutes et à tous on vous donne rendez-vous pour la prochaine inchallah ci beneen émission merci beaucoup et bye bye